asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu waa daara ji Nuuru Daani maa ngi leen nuyu maa ngi leen di siyaar bu baax te di leen ndokkeel ci weeru màgg wi ñu dëgmal suba ak jàmm insha allahu taala muy rajabul fard ci ndokkeel ñëpp rek te di ci balu xaq ñëpp te ñaan suñu borom defal ñu jéggal bu sax dàkk te fekk lu ñu ko ay rajab yu bare bare di wax na nag weer la wu bokk ci tànneefi weer yi suñu borom ne woon na ba muy lim ne inna iddata shuhuri inda allahi isna ashara shahran ne limu weer yi ci at mi fukki weer la ak ñaar waxoon na ba teg ca ne fiiha arbaatun xurum am na ci ñeent yu yàlla wormaal ñeent yooyee wax na ci biir ne la laa tazlimu fihinna anfusakum bu leen ca tooñ seen bopp kon weer yu màgg yooyu di ñeenti weer muy dul qaada muy diggu tabaski ak weeru tabaski ak weeru tamxarit ak weeru rajab ñeenti weer yu al arbaatul xurum ñeenti weer al ashurul xurum ñeenti weer yu worma wormawu yoo xam ne ful ci tuyaaba yomb na lool waaye ñaawteef nag diisu ko ful moom ñaawteef diisu ko waaye nag gën na cee foore gën cee ñaawe ci boo ko defoon ci yeneen weer yi ci des muy weer yu mat a bàyyi xel kon ci jaamu yàlla rawat na ci sàbbaal ko vidéo boobu Abdou Salaam dugal nag ñaan googu ci ne daa nañ ko fi jàllale xëy na ñu bari fàttuwuñ ko gi ci ko mooy subhaana man laa yanbaghi tasbihu illa la subhaana al ahadil akram subhaana man labisa al izza wa huwa lahu ahl baat yooyu wax nañu ci weeru koor mën naa tax taxawaay bu woor ko man ci weeru rajab bi mën naa tax taxawaay bu woor ko kon taamu nañ ko koy bari lool taamu nañ fukki fan yu njëkk ci weer wi ku ci faral def subhaanal hayyil qayyum téeméer yoon ci bëccëg bu ne bu fukki fan yooyu jàlle fukk ni ci digg bi nga ci la subhaanallahi al ahadi samad subhaanallahi al ahadi samad téeméer yoon ci bëccëg bu ne ci fukki fan ci digg bi fukk fan yi ci mujj yi nga ci faral ci bëccëg bu ne subhaanallahi raufi rahim lu waaye man ci jaamu yàlla yi rawat na ci alxuraan ak tudd yàlla mu di ko ci def ndax weeru màgg la weeru worma la ci suñu borom subhaanahu wa taala bokk na ci ñaan yooyu ñu taamu ci weeru rajab mu ko xawoon a fàtte tuuti ak weeru barax ba muy weeru topp ci rajab saa yoo julee tisbaar bala ngaa julee takkusaan nga seet ci waxtu waxee da nga ci mën a def astaghfirullah al azim alladi la ilaha illa huwa al hayyul qayyum wa atubu ilayhi tawbata abdin zalimin laa yamliku nafsihi darran wala naf'an wala mawtan wala hayatan wala nushura yaakaar naa bindoo nañ ko boole ko benn wujjo ko xool na ko bara gis astaghfirullah al azim alladi la ilaha illa huwa al hayyul qayyum wa atubu ilayhi tawbata abdin zalimin laa yamliku nafsihi darran wala naf'an wala mawtan wala hayatan wala nushura diirum ñaari weer yooyu mooy weeru rajab bi war a tàmbali suba ak weeru barax bi ci topp saa yu julee tisbaar ba nga ju takkusaan diggante nga def ko ci lim boo ko def baax na yéene ci rek tuubal suñu borom subhanahu wa taala njuumte yi jàll ak rëcc ci waaye am ci yéene yi tuub nag waxoon nañ charte ya te mooy la ngay def te jàpp ne yàlla na nga tuub ko da ngay yéene dootoo ko defati ba noppi sempe ko ca sempe mooy jógee ca ba ko bawaale lépp lu dul moom tey lu naqari yàlla nga bawaale ko tey ñaan yàlla mu jéggal la faral la bàkkaar ba gaafu bàkkaar ga doo ko yëg fii fi àdduna waaye it ëllëg suñu boom doo ci topp dara yàlla nañ ko yàlla defal loolu lu ci mat a boole mooy tam ci ngirum Maalik mi ñu nekk it sopp nañ ko màng weer wi woor ko ku ko yàlla man loolu sopp nañ boo ko mënee nga woor ko waaye nag du farata loolu nit ñi bari dañ ciy juum dañ koy defee noo xam ne daanaka day dem ba mel ne sax ku ko wóor war na laa mën a joxoñ baaraam fekk déedéet nag ku mel noonu sax koo xam ne boo ko takkoo di ko woor nit ñi mën nañ la ci roy ba jàpp ne ku ko defut ak yaafusa ci moom kooku bu ko wooree daa war di ko nëbb yellu nit ñi di ko xam waaye daa woor yu mag weer yu màgg la weeru màgg la weeru wees war a xeeñ suñu borom la këy li ma ci teg nag tam tàmbulee ci wa zakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin ki ko bind dafa def ne rek suba de mooy benn fan bi njëkk ci weeru rajab nag bokk ci benn ci yent weer yi yàlla wormaal te suñu borom nee woon na falaa tazlimu fiihinna anfusakum bu leen ca tooñ seen bopp tooñ sa bopp nag mooy di ci toggoo yenn bàkkaar yi mu xam le ci ne li anna al ma'siyata wa taa'a fiihinna a'zamu min ghayrihin def ci lu baax ak sàggane ci war may suñu borom bokkul ak yeneen weer ya lu yàlla màggal la te warmaal ko te nag màggal lu yàlla màggal warmaal lu yàlla warmaal day teg ci ne xol buy dund la wa man yu'azzim sha'a'ira allahi fa innaha min taqwal qulub màggal lu yàlla màggal ak fonk lu yàlla fonk li muy tekk mooy xol ki koy def boroom xol buy dund la boroom xol bu yëg yàlla la kon loolu ba daa fonk bataaxal boobu ma ci tegit ñaan la goog wax nañ ne Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani daana ko faral di ñaan ci guddi gu njëkk ci weeru rajab comme guddi gi nekk nii tey ku ko man nga jàng ko ilahi taharrada laka fi hadihi laylati almutaharridun wa qasadaka alqasidun wa amala fadlaka wa maarufaka altalibun wa laka fi hadihi laylati nafahatun wa jawais wa ataaya wa mawahib
tamunnu biha ala man tashaau min ibadik wa tamnauha mimman lam tasbiq lahu al-inayatu mink wa ha ana dha abduka alfaqiru ilayka almuammilu fadlak wa macrufak fa in kunta ya mawlaya tafaddalta fi hadihi laylati ala ahadin min xalqik wa judta alayhi bi aidati min atfik fa salli ala sayidina muhammadin wa alihi wa sahbi wa jud alayka bi tawlika wa macrufika ya rabbal alamin. mooy yàlla ci ni ko mën a tënk mooy yàlla daal xaaraankat yëpp jóg nañ dëgmal la di la xaaraan si tey ci guddi gii. ñi am fuñ jëm ñëpp def nañ léegi seenub jëmuwaay, ñiy sàkku ñëpp def nañ sa ngëneel ak say may doon seen mébét ji ñuy sàkku ci yow. guddi gii nag bokk ci guddi yi nga xamee ne am nga ci ay may yoo ci tasaare di ko baaxee ñi la soob say jaam, ñi nga xamee ne xëy na li ñuy wax inaaya ilaahi jiitutoon ci ñoom. may xam le nag man mii di sa jaam bu lott bu lompoñ bu tële day tey jii bokk naa ci ñuy tàllal seen yaakaar jëmee ko ci sa mbaax ak sa njekk li ngay maye. bu fekkee nag guddi gi danga ci may kenn ngëneel di ci tabe ci kenn di ko jox say may, yàlla na nga julli ci yonent saa salaam moom ñooy ñaak saxaabaam ya te may itam nga may ma ci ay may yu yaatu yaa rabbal alamin. kon koo xam ne yàlla dugal na vocal bi egsi ci yow te bataaxal bi bu ant ak kii boobu it nga dégg ko ñaan gi ne comme noonu la rek maanaam li ñu ci bëgg wax rek mooy guddi la goog daal bokk na ci yiñ mën a jàppe ci inna lillahi taala nafahaatun la taxubu dawman. wax ne waxoon nañu yàlla am na ay xet yoo xam ne du upp waxtu wu ne. kon nag ko am yërmande yàlla te am tawfeex da nga dàkk yooyu di ko gàttandu ci yenn yooyu siñ bi wax ne laa sima fi fadlil ayaami, fan yi nga xam ne suñu bon def na ci ngëneel luñ xam. yàlla na ñu gën cee yokk suñu yittewoo yàlla, gën cee yokk suñu jaamu yàlla, di ci faral di ñaan yàlla li ñu tëj suñu bopp te mooy mbaax gi ñu bëgg mu tëñu, façon xol yi ñu bëgg am te amuñu ko, jikko yi ñu bëgg am te amuñu ko, nañu dégg suñu loxo suñu borom di ko ñaan mu defal ñu jikko yooye. safaan yi ñu dund te bëgg a tàggu moom te mën a guñ ko, ñuy dégg suñu loxo suñu borom di ko ñaan mu tàggaluñu ak yooye. yàlla nañu ko yàlla yombal, na ngeen ñu ko ñaanal yéen ñëpp. yàlla nañu yàlla boole jubal te saxal ñu ci ak njub. yàlla gërëm suñu yëngutu yi biir ak suñu yëngutu yi bitti, laabalal ñu suñuy xol, seetalal ñu suñuy xel, sellalal ñu suñuy ruux, wamman ñu teel yor boppam, sarax ñu ngërëm loo xam ne njëpp du ñu toppati mukk. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.